أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokki bàyyi xel seen jotaay Al Bidaaya asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu des nañu beneen yoon tey jii di alxames tombé suñu jotaayu juróom-benn fukk ak juróom-benn numéro 65 dañu juumoon ci numéro tey su ko tey mooy tombé suñu jotaayu juróom-benn fukk ak juróom-benn tey nu war a doore ci kon ñu fàttali mbokk yi ni ñu ngi ci julli baabu salaatul jumaa jotoon nañoo lim juróom benn sart yi nga xam mooy tax mu war mooy sartu wujur jotoon nañu lim ñeent yi nga xam mooy tax sart yi wér mooy sartu wér ga loolu jotoon nañu ko lim ci suñu jotaay bi ñu génn boo ca delloo daa ko gis su ko defee borom téere ba teg ci ni moo fi ñu war a tàmbalee tey mun wam na kalaaman aw salaaman fihima wa bil azani lil uqudi arrama wam na tereel te mooy sariya moo tere mooy na nga fasu tere rek kalaaman wax aw salaaman wala nuyoo fiihima ci biir ñaari xutba yi bi maanaam daa war a ñu xerawlu xutba kat bi jamono yi muy xutba waruñoo soxlawoo leen lu dul déglu xutba bi loolu tax mu naa la am na tere kalaaman wax salaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na su fekkonte ne sax dangaa wax ki nekk sa wet te fekk ilwaan a ngi xutba nga ne ko noppil yow sax def nga lu ñuy tudde allahu mooy foo rek moo tax mu ne waam ndax kalaaman tereel wax aw salaaman wala nuyoo fii maa ci biir ñaari xutba yi wa bil azani lil wuquudi arrama fi moom dafay wax wa xarriman araamalal ok bil azani ci bu ñu noddee noddu ñaareel ga araamalal lan lil xuquudi ñeer pasum njaay ok wala yeneen xeeti pas-pas yi ñuy tudde al kira luye ak yu demee noonu wala al ijaara wala yu ni demee rek ci xeeti pas-pas yi sare yooyu bu ñu xësee noddu ñaareel tere nañu ko ok yu xeeti jëflante yooyu bu ñu xësee tere rek njaay dëgganatul lu may nag koo xam ne ajjuma waru ko kooka mën naa jaay koo xam ne ajjuma waru ko waaye nag ki ajjuma war moom mënu ko def parce que yooyu nag mu lim te ni kalbayan yi lu mel ni jaay araam na bu ñu xasee noddu ñaareel jàppal boobu xaraam na waaye bokk na ci mbir yi nga xam ne tamit dafa xaraam ba tey bu ñu noddee noddu ñaareel ga mooy as-sufaa moom itam xaraam na as-sufaa nag moom mooy dangaa bokk nit dara am na bunt ci téere bi mu jaay wàllam te tàgguwu la su boobaa kam ko jaay yow da nga ñëw bu la neexee nga della ko njëgg jël lam jënd loolu la wax ndab ci wolof loolu mooy as sufan xaram na mi tax bu ñu xasee noddu ñaareel wal mudaaraba li ñuy tudde al mudaaraba mooy tax am na bunt ci téere bi ñenn ñi di ko tudde al xiraad loolu tamit xaram na ba tey ma jox la sama alal nga dem commerce ji su bénéfice ba boo ñëwee ñu séddoo loola xaraam na suñu xasee noddu ñaareel jëflante googu day xaraam faf saaw firi ko dégg nga li ma la wax mooy su fekkonte jot naa am mooy firil boo jotee jaay firil boo jotee semence firil mooy fasuwut boo dee mu daara ba firil mooy faf saaw na nga ko firi ba mu des nag yenn xeete pas-pas yi mel nii moo tax mu settee jane laa aqadat nikaa yi waxuma na nag pas-pasum sëy loolu moom waxuma ko wala xiiba wala maye loolu moom waxuñu ko kooku suñu xësee noddu ñaareel kenn tériwu ko maanaam maa ngi jégalu maanaam soo ko defoon kenn du ko tekki maanaam di julli ji ngay saraxee ku ñàkk wala nga di ko may dara wala ñu fasub sëy ci waxtu boobu kenn du ko firi kooku moom kenn du ko firi ok laa xaq da ndikaay moo tax ma ne waxuma nag pas-pasub ab sëy ok wala xiiba wala maye kooku moom boobaa du bokk ci yii nii fecc déedéet wa karrihoo mun damay sa ni naqala yi moom yim fi siblay lim fii bu dee réew sib nañu ñoom boroom xam-xam yi ba tey ci yuñ sib kon jóge naa ci xaraam waaye ci yuñ sib laa ñëw lan lañ fa sib an nafla mooy naafila indal azani ca waxtu noddu wa noddu ñaareel ga sib nañu nit ki suñu noddee noddu ñaareel ga mooy bu noddee na dugg jëkk gi moom manees naa naafila
waaye nag noddu ñaareel ga la ñuy wax kooku moom des koo sib waaye sax fi mu doon wax naan noddu njëkk gi nga loolu yoo xam ne ñi xamu dañoo jàppoon yi dañ koo sib mooy ki nga xam ne daa nekkoon ci jàkka ji njëkk ñuy nodd amaana koo xam ne daa dugg si fekk ñuy nodd kooku moom sañ naa nuyu jàkka ja su dee nodd bu njëkk ga la bi laa karaaxa lay doon moom bu dee nodd bu njëkk ga waaye nodd bu ñaareel moom ndax foofu day fekk imaam toog waa kay ka tarkihi lil istinaini zuala mu ni ka tarkihi ni ki nga xamee ne ak bàyyam ak zuala liggéey li listinaai li listinaani waa kay ngir jublu caaroy sunna kooku tamit sib nañ ko waaw luy loolu mooy ki nga xam ni bisub ajjuma dañ nanu lool yow mi nga xam liggéeykat nga ba commerçant nga ni duma liggéey ndax dama koy jàppe sunna loolu moom dañ koo bañ moom wala nga ni damaa jàpp ni dañ koo sopp loolu moom bañ nañ ko waaw kay wala damaa nekkoonu baykat bisu àjjuma ni duma ko liggéey moom dañ koy bañ ka tarkihi kem ni nga xam ne dañu sib bàyyi ajik bàyyi as soxla liggéey li listinaa yi ngir jàpp ni sunna la waaw kay bàyyil xel baat boobu amaa nag fekk ne àjjuma daa ñëw nga ni dama bàyyi liggéey ngir ne damay noppalu kooku amul problème waaye bu ko teg ci sunna boobu la ñuy bañ ma tax xàmmee borom téere bi teg ci naaw safarin yubdi baadal fajri wa bi zawali am na li zuhri urri mu ni aw safarin wala tukki boo xam ne yubdi doomu aadama bi daf koo sos maanaam daf koo feeñal baadal fajri ginnaaw fajar bu jotee ci fajaruk àjjuma bu xësee jot sib nañu ngay tukki dañ koo sib waaye garaawut waaye daal dañ koo sib mooy bëggunu nga def ko rek waaye soo ko defoon wàññi dara waaye nag bëggunu ko moo tax man aw safarin tukki boo xam ne yub di ay doomu aadama moo ko sos baadal fajari ginnaaw julli fajar bëggunu loola mooy bu gënalun daal wam naa tereel tukki gi bi sawaali nag bu jëngte bi jëngar jógoo kooku moom dañ koy tere moom nga xam ne ajjuma war na moom kooku moom tukki day daa de aram nag moom moo tax naan wam naa teneel li saanil urri ñeel laxasu as gor ñeel tukki ab gor gor si tukki ci waxtu woowee te fekk zawal jot na kooka moom lañ koy tere moom kon daal soo nekkee góor nekk góor ajjuma war la midi jot na nga xam ni jant baa ngi jeexatewu jëm kaw kon boobu moom dañuy tere nga tukki moom ok ci dëkk bu am juma nga bëgg ko faawan gannaaw yi tukki déedéet kooku moom tere nañ la ko moom moo tax ma ne wam naa tere li saanil urri ñeel tukki ak gor ok bi zawali ci bu jant bi jeexar bi ko wa zunna uslin de rawaay tasala loolu mën nañu bàyyi ba ñëwaat mooy loolu nga xam ne sunna la soo xam ni day aju ci wàllu julli jumaa kon yii tey incha allahu taala li ñu ci doon jàngale mooy yi nga xam ne dañ koo tere nga xam ne te xaraamal lay doon lu mel ni wax su sa ilimaan di xutba nga di ngay wax loolu day sippi sab yool ajjuma daf koy sippi moo tax dañuy tere xaraamal bu imaam di xutba ngay wax ginnaaw noddu ñaareel ga foofu dañuy tere ñu dafa wax waaye tere tamit ñu fay nuyoo baa ñu fa fay nuyoo ndeke noonu itam xeeti pas-pas yi moom itam dañ ko fay tere mu joxe woon ci misaal ci lu mel ni njaay ak sofa moom itam ci xeeti jëflante la mooy ndab li wolof di wax ndab nit ko bokkaloon barab kooka jaay nga bëgg koo dabu dem jox ko njëg la te jëlaat bu dee terrain la nga jëlaat ko bu dee kër la itam mu xaajan ko jaay nga jëlaat ko loolu dañ ko fay tere mu daara ba moom itam mooy xeeti jëflante la moom itam ci wàllu njënd ak njaay la am nga am sa capital ñëw jox ko ki nga xam ne moom mooy aji liggéey ji mu dem liggéey su ñëwee ngeen yéen a xam nu ngeen juboo ci ñetti cër lay doon wala ñaari cër lay doon yéen a xam bu ko defee loolu tamit am na buntu ci téere bi suñu fa yeggee dañ ko jàngale incha allahu taala waaye loolu tamit su amee ci waxtu àjjuma dañ koy firi waaye su fekkee amaan ak pas-pas yi sëy yi nga xam ni dañoo faa maye woon ëpp sëy kooku moom dis ko firi waaye bu dee yee moom dañ koy tekki moom teg ne waaye bu dee cib sëy nga xam takk nañ ko ci waxtu woowu kenn du ko tekki dañuy bàyyi mu wëy bu fekkee ak maye la moom itam lu mel ni sarax ak yooyu dañuy bàyyi mu wëy donte def nga ko def nga la ñuy tere itam waaye dañuy bàyyi mu wëy yooyu moom dees ko tekki ndax sëy daa jafe waaw su ko defee buñ ci xasee takk moom ëpp naa tekki nañ bàyyi mu wëy suñu xasee may itam kooku may nga may ma 500 000 mu def sama poos nga ñëw naan da nga koy jëlaat ëpp naa def baal ma yóbbu waaw kay mi ngi noonu yii nu sib nag mooy bu ñu xasee nodd nga def fa di naafila ak yu demee noonu imaam toog na loolu dañ koo sib waaye soo gisoon ko doon def it jëru nga di ko xëcc
waaw kon dañ koo sib rek nga day tamit nga bàyyi ko xel gënut ngay dañ koo sib mooy gënut waaye soo gisoon ku di jël la di ko defit bàyyil mu def ko jëru nga di ko xaj am na fu mu ko teg mi ngi noonu kon su ko defee kon yokkoon na ci tam ki nga xam mooy tam dafay laxas wala ki nga xam ni àjjuma daa jot mu bëgg koo teg ci sunna la rek ni tey du ma liggéey du koo teg ci cadre sunna kooku dañ koy tere su fekkee nag cadre aada la nag moo xam nag ci da ko bëgg a noppaloo kon boobaa daa am problème ki nga xam tam waxtu fajar daa jot kooku moom dañ koo sib rek am na waxtu fajar daa jot nga bëgg a tukki kooku dañ koo sib ci dëkk bu am jumaa kooku faa bàyyi kooku dañ koo sib waxtu wan koy teree nag mooy waxtu zawal nga bëgg faa bàyyi jumaa ja ni da ngay laxas di tukki kooku moom dañ koy xaraamal kon mi ngi noonu su ko defee kon loolu lañ andi woon incha allahu taala soo fi dajee ak ñëw ci wa sunna uslu bi rawaax ci ittisala yuiduhu man naama aw man akala ok kon ñu jégalu bu baax borom xam-xam yi lépp lu ci gis ci lu jubul lu jubbantinu yu niru de l'islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu